jërëjëf mbokku téléspectateur yi ñuy baaxoo di ànd ak yéen di seetaan seen première chaîne Facebook Bachirou Thiam bu Louga niñ di baaxoo di def ak yéen ci activité tey nag ñi ngi fii fas yéene dëkkmal jëm Touba fan mooy Touba dëkkub Cheikhul Khadim ba ñan la ñu àndal waa bustaan Xelkom di dongay tarbiyu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké gannaaw ba fi jàmbaar ja bàyyi ko Serigne Cheikh mu Serigne Saliou la ñu fas yéene dem ziyaare ji ko moom mi nekk xalifa bi waaye di ñaanal Serigne Saliou Mbacké suñu borom yokk ay leeram lool te taas ñu ci barkeem waa bustaan Xelkom ci yóbbum saabum bi ndajale bi di commission yu bari yoo xam ni moom lañ di baaxoo di ànd ak yéen fu ñu mën di nekk ci région yi région de Dakar région de Diourbel région bu mu ci mën di doon waaye commission bu Louga di bustaan Xelkom ci tarbiyu ci liggéey ci joxe saabu yi loolu nag la ñu dajale ci njëkk lu takku fas yéene ànd ak ñoom dem fa nga xam ne mooy ca Touba ca kanamu jàmbaar ja Serigne Cheikh mu Serigne Saliou fas yéene fa fekkeek mbooleem fédération mbooleem donga tarbiyu tey fii la ñuy déparé tey ci Louga ñu yem ak li nga xam ne moo di le 14 août 2021 boobu la ñu fas yéene ànd ak yéen waa bustaan Xelkom saabu yoo nag lañ jël njëkk ànd koog moom def ko ci enveloppe fas yéene faa daje commission bi duñ ci tare yi mukk di waxtaan ak yéen alxakim moo nekk ak yéen ci kaddu gi Basiru ci caméra bi ñu jox leen ni daje ci kanam tuuti incha allah ñu ànd ak yéen ay image ba ñuy dugg Touba Mbacké wan leen nan mooy ziar bi ak njébal bi.
téléspectateurs yi comme niñ ko defee woon fa ñu doore ñu nga bàyyi ko Louga ànd ak waa Bustaan Xelkom nag bu ngeen ko waxee moom mooy donga tarbiyu yi nga xam ni ñoo nekkoon ci kanam ku tedd ka Serigne Saliou Mbacké waaye tey lañ fas yéene fekk si amal ziar bi ñuy baaxoo di def ak yéen ngir lu jëm ci saabu yi nag waa Bustaan Xelkom dajale lu takku ci alal ay koppar fas yéene koo jébal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké loolu la ñuy fas yéene indi fii tey loolu nag buñ ko waxee ànd nañ ceeg waa Bustaan gépp ñëw nañu waaye itam waa Louga gépp ñëw nañu seen i dërëm seen i ñaar dërëm taqale ko catu ba am ab lim bu takku lim ba nag ci kanam tudd daan ci ànd ak mu gën cee leeral daan ci ànd ak lenn ci ay jëwrin ci Bustaan Xelkom bu ñu ci waxee Serigne Djili Lo borom Xelkom fajuk aajo di donga tarbiyu daan ci ànd ak Daouda Mbaye moom itam di donga tarbiyu ak mboolem ñi nga xam ñoo lënkaloo nekk ci biir muy góor jigéen mag ndaw alxakim ngeen àndoon ci kàddu gi Basirou Thiam bu Louga la première chaîne Facebook bu Louga Basirou Thiam ci kanam tuuti ñu ànd ak Serigne Djili Lo ñu àndat ak yéen ci jotaay gën a leeral lan mooy ponk Bustaan Xelkom mbokk téléspectateurs yi ni leen ko waxee woon Bustaan Xelkom indiwaat melo bu am solo ci pàkk bu sell bi di pàkk bu Serigne Saliou Mbacké fas yéene fekk si jàmbar Serigne Cheikh bu Serigne Saliou ki ñu jàkkaar lool Serigne Djili Lo borom Xelkom fajuk aajo yéen waa Louga ràññee ngeen ko lool yéen waa Louga xàmmee ngeen ko waaye tamit di donga tarbiyu di liggéeyaa kon Cheikh Saliou Mbacké liggéeyaa kon Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Serigne Djili Lo yaa ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké ci doon xay gi tey ngeen fas yéene jébbal liggéey bu sell liggéey bu am solo ci yoon wi liggéey bu am solo ci Serigne Saliou Mbacké waaye ci Serigne Cheikh jàmbar ja tey lan ngay wax waa Louga téléspectateurs yi nga xam ni ngi lay seetaan. jërëjëf Abdoul Hakim TV maa ngi lay siyaare baax di siyaare baax Serigne Bass Thiam bu Louga mi ma jàkkaar lool di santat Serigne Saliou bu baax a baax ci melokaan wi ak jëfin wi ak dikkin wi di yëkkati ay kaddu yoo xam ne nii kaddu yu yéene la ak kaddu yu yaakaar ak kaddu yu mbégte bu baax a baax nii nga ko waxee itam noonu la demee Louga la ñu bàyyeekoo ñëw ci barab bii bi ñu ñëwee itam fekk nañ fi waa Ndakaaru fekk nañ fi waa Thiès fekk nañ fi waa Ndar ak waa Touba itam liggéey bi du lenn loo xam ne nii jëf la joo xam ne nii nun bi ñu nekk ci daara ji sëriñ bi yarnu amul lenn lu sun waajur mas a indi ci daara ji loo xam ne dañu koy dimbalee lépp luñ mas a man rek sëriñ bay ñu ko mënal muy saabu muy dàll muy ay yére muy ab dund amul lenn lu nu sunu waajur mas a fàggul te daanañ ko gis ci daara ji bi nu demee ba yéegoo ko ci daara ji nag gis ne lii ñu daan am ci daara ji kat ñenn ñi ñoo ko daan joxe addiyee leen li sëriñ Saliou moo ko daan joxe ña daan jël seeni alal di ko jaayate di ko jox sëriñ Saliou mu koy indi ci daara ji kenn gënuñu cee yell daara yi ñoo ko war a taxaw ci dund ci ay dàll na ci saabu ci lépp luñ soxla ci lañ wëlbatiku jot ci moom ndigal loolu bi mu fiy nekk la woon nekkul bi mu fi jógee ci bi mu fiy nekk la woon mu joxe ndigal ne am nañ ci ndigal di jël sunu addiya di ko wut lu mel ne ay saabu di ko indi di ko jox njabootam gi nga xam ne ñoo ne ci daara ji ñu di ko wéyal ba bi mu làqoo jëf jooji continué waat di dem ba fii may waxe yow nii kenn ko yitte nag am nga xam-xam bu wér ci ne dongab tërbiye buy liggéeyal yàlla loo ko jëfal lu ne yàlla nga ko jëfal te Sëñ Tuubaa nga ko jëfal loolu tax kenn ku nekk am pas-pas ak yéene jël sa alal boole kook sa coono ak saw ñàkk sa lépp delluwaat ko ci jëmmam jooje muy Serigne Saliou ndax ak koo mën a doon ak foo mën a ne ci adduna jariñ na la njariñ loo xam ne boo ko yëgee ak boo ko yëgul moom Serigne Saliou ba gone yu mujj juddu sax yëg nañ njariñ loolu te fekk woon jamonoom loolu nag rahmatan lil aalamiina turran jim doonoon la kenn ku ci nekk ëmbal nga ko aw yiw mu ëmbal la aw yiw ndax moom jaam ñëpp la yërëmoon te it daana dimbali ñëpp xam-xam boobu ñu am ci moom nag xam ne lu mas a am daara yëg ko gënal daara joo xam ne nii moom Serigne Saliou ci ne ko tabax na fa jàkka def na fa mbaar ba alxuraan te xam ne nit jàng ak liggéey ci lañ ko war a yar melokaan yooyee mu daan yare ku ca nekk ku ne foo mën a génn dees lay na waaye kenn du la xeeb melokaan yooyu ci la nekkoon démb ci la Sëñ Tuubaa yare wan ñam nekkaloon yar ci ay doomam moom miit bi mu ñëwee toogaayu Seexul Xadiim boobee ci la yar waa këram ci la yar ay dongaam ci la yar képp koo xam ne jóg nga bëgg lu baax te ànd ak moom loolu nag lañ xam moo tax ñu wëlbati ko bàyyi ko Louga mbokk dongay tërbiye ya fa nekk ànd ak soppee Serigne Saliou ya fa nekk nga xam ne kenn mënu leen ci liggéey bi ànd ak góor ñi ànd ak jigéen ñi waaye nag rawatina kuréel gi nga xam ne mooy Bustaanu Xelkom ndax ñoom de ay ndaw lañ waaye xam nan bu baax njëriñ li nekk ci Serigne Saliou xam nan Xelkom li muy jëriñ pas-pas bii nu am ci saabu yi boo ko raw lañ am ci liggéey Xelkom bi dañuy boole seen alal boole seenu coono te duñ tàngam lu mukk jëfi Serigne Saliou lépp luñ jëkk mu jëm ci Serigne bi def nañ ca kem lan man kon ñoom sant nañ leen bu baax a baax Louga itam mooy li ma ko wax ñun mosuñu ub suñuy frontière ci lenn ndax Serigne Saliou bul fàtte ne moo waxoon ne du ma fekk mukk lu yàlla yaatal ma di ko xatal kon liggéey boo xam ne daa jëm ci Serigne Touba nga woote ko yemale ko sa bopp bu xatee yaa bokk ña ko xatal kon Louga ak li ko wër amu ci kenn koo xam ne nii bàyyi nañ la xel ci ñàkk laa woo ci liggéey bi ñëpp lañ bàyyi xel woo leen ci liggéey bi nga xam ne liggéey Serigne Saliou la Serigne bi nag dafa am njariñ te amul daray lor nekkut ñoom ku yor njariñ te bëgg a jariñu te mu ñëw fi ma boo ñëwee da nga jariñu kon loolu appel boobu lay lancé ci mboolem ñi nekk biir Louga
ak ñi wër ci tund wi képp koo xam ne nii waxuma la bustaanu Xelkom waaye yaa ngi tuddoo sëriñ bi te yëg ne sëriñ Saliou jariñ na la tey jii liggéey bi war nga cee jàpp bu dee Xelkom bi war nga cee jàpp ak lu mën doon war nga cee gën a góorgóorluwaat baax a baax sëriñ bi daal naxewut ndax ñoom ànd loon naxuñu ndax sëriñ Tuubaa moom doon liggéey naxu ko ba tax na jox na ko njariñ li lépp ku bëgg am ci njariñ loola da nga def nii góor yàlla yi def ñii ngi seen ñëpp ñii ci daara ji lañ nekkoon ñii nekkuñu ci daara ji waaye xam ngeen xam ne sëriñ Saliou mooy lépp njariñ moo tax ñu boole seen alal boole seenu coono boole seen lépp ñëw fekk sëriñ si Ahmadou Mbacké fii di ko siyaare liggéey bii nag dal na xel bu baax akim noonu sunu xel gën naa dal sunu yaakaar gën naa dëgër sunu pas-pas itam gën naa takkuwaat bu baax a baax ci suñu digganteeg sëriñ Saliou waaye ci suñu digganteeg sunu jàmbaar ji ñu fekk di sëriñ Cheikh ndax moom de loo doon ab jëfkat boo ñëwee góor ci kanam da nga fàtte loo jëfoon ndax loo mën a jëf ci lu baax boo ñëwee fekk mu jëf lu ko fawxa kon moom rek ab soññe la ci mbokki tali bu baax a baax di soññi sëñ Daouda Mbaye mi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi duñu noppalu guddi duñu noppalu bëccëg lépp rek ngir bëgg sagop liggéeykat yii nga xam ne ni ay jàmbari Serigne Saliou lañ ndax kenn ku ne jàpp nga ci sa jëm bopp ne liggéey bu sottee yow la sottal su baaxee yow la bàqal jàpp nga ne liggéey bu su yàqee itam yaa ko yàq pas-pas boobu ñu amee seen i xol ànd ko góor ñi ànd ko jigéen ñi rawat ñoom kenn desul boole seen pas-pas seen yéene li jamonoy xat-xat lépp ñu xam ne Serigne Saliou kenn ku ne war nga cee mën a jëriñu ñu dagg seen idée ñoo ci sant nañ leen bu baax a baax ñun daal ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou ndéem am nañ ci moom dara kenn ku ci jëf sa alal ñaa ngi ñaan ci barke Seexu Xadim sunu borom fulal la ko te fay la ci ngeen ngi pay ñëpp sunu borom defal leen tawfiq def leen yéene jën am ak yaakaar jën am ba dajale seen addiya def ko ci saabu yi sunu borom defal leen ci lu kaay suñu jottu ñu ne sunu soññee loolu dong la sakkuñu ci aw tur sakkuñu ci mbooloo bëgguñu ci dara jo soxla wuñ ci leen mooy li sëñ bi bëgg nañ ko defal képp loolu lañ yittewoo li sëñ bi bëgg nag li fekk ñi ngi mën di ko def li fekk ñi ngi noyyi di ko def li fekk njëngu jug di mën a def di ko def buñ ci mbooloo fekkee danañ ko def buñ ci wiit ñun kenn it danañ ko def ndax kenn ku ci nekk Serigne Saliou jariñ na la njariñ loo xam ne nii mën ngaa dund ba fàtta doo ko fay kon ñun lu sëriñ bi woote mbaa lu bëgg waruñu ko tàngalu mukk ñoo ngi ñaan kenn ku ci ñëw mbaa nga def ci sa alal yal na yàlla fay la ngeen gi fay maa ngi leen di sant nag yéen ñii ku mel ni Abdou Akim mi ak Bass bu Louga mii maanaam seen yéene ci liggéey Serigne Touba ndax damay faral di wax ne képp koo xam ne liggéey Serigne Saliou bi yaa ngi koy yaatal daanaka mursal nga ca ña ngi koy yaatal Cheikh Blad ma waxoon ne koo xam ne nii boo waxee ñu dégg la mursal nga ca ñuy noonu nii koo xam ne nii boo waxee ñu déglu la na nga xam ne mursal nga maanaam ku war a jotale am message nga te yéen liggéeyub Serigne Saliou bi yéen a ngi koy yaatal yéen a ngi koy tasaare yéen a ngi koy tawféexale ba ñëpp joti ñaanal ci barkeem Serigne Saliou yàlla na yàlla sàmm leen te aar leen te defal leen tawféex bi li ngeen bëgg lépp suñu boo defal leen ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf bi ñu jógee Serigne Djily Lo borom Xelkom fajuk aajo gis ngeen ni mu indiwaat ñi ngi waat ci Daouda Mbaye moom itam kenn dootu ko nattable koppar yi li muy bari moom moo ko doon topp ci taalibe yi moo ko doon topp ci donga yi dërëm par dërëm ba excité ci junni ba mu excité ci lim bu takk boobu Daouda Mbaye bu bustaan Xelkom ñu bàyyi ko ak i kaddu Daouda Mbaye ñu ngi lay nuyu di la siyaar. jërëjëfat Serigne Saliou jërëjëfat Serigne Saliou Serigne Saliou moo nu neex Serigne Saliou da lay fekk fi nga nekk di la defal di la teral te du la ko yëgal jërëjëfati Serigne Saliou santaat nañ Serigne Saliou bu baax ci boole gi ñu boole ci ànd ak bokkul dango tarbe yi mu mel ne ñu am suñuy xarit am suñuy mbokk ànd ak waa bustaan Xelkom ñu leen di laaj seen i fukk ak seen i juróom ñu koy jox te duñ gëstu fu ñu koy dugal moo taxit bu nit di keetaal ci télé wala ci rajo bi ñuy mën na leen leeral leen kat li nga ñu joxoon kat defal nañ leen ko fii lépp luñ ma soon a laaj ñu koy jébbal Morlo tey buñ ko dajale waate jox nañ ko Djily ki mu ko war a jox joxaat na ko te dina yegg Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou waaye nag mënumaa fàtte jën a jëmm muy Fatou Mbaye sama mag ji nekk Dakar koo nga xam ne luñ mën a dugg ci liggéey Serigne Touba bi tàbbal na ci dërëmam ñoo ngi ñaan ci doole Serigne Touba yàlla na ko gën a man yàlla na ko suñu bam yokki tawfeex waaye suñu jigéen yi busaan yi ay jàmbaar lañu ñoo ngi ñaan ci doole Serigne Touba dafa leen ndam dafa leen tawfeex waaye góor yàlla yi waa marché sant nañ leen bu baax a baax ndax lu waay kenn ku nekk lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal kenn deful lu la mooy ñoo ngi ñaan ci yërmande Serigne Touba jujj Serigne Saliou yàlla na sotteeku ci ñëpp yàlla na ci ñëpp yëg seen bopp ci barke borom Touba Serigne Saliou jërëjëf ñoo ngi ci ron xëy gi nag waaw neex na. soxna yeeg ñu demu doon ci daara ji ñun ñu dem ci daara ji ànd bi bu yàggee rek benn rek lay doon te noonu lay demee ñu ngi ñaan nag suñu borom saafara jafe-jafe yi ubbi buntu wërsëg yi liggéey bi attan na lu ne nañ ciy fas li ñu bëgg lépp li ñu ragal tamit nañ ko fas suñu borom teggil na ko buñ ko ci fasee rek bu ñu ñu sëriñ bi dem nañ fa léegi nee nañ ko xaar ci kër gi ñu siyaare ko buñ ñëwee rek ñun ñëpp ñu bokk fas liñ bëgg leeral ko itti yi mu ñaan ci lépp jàppandi waaye de yàlla xam na ne liggéey bi ngeen di liggéey foofu sant nañ ci sëriñ bu baax ci moom mii ndax réeroo wuñ ñi ngi jokk ko saa su ne mu may wax tolluwaayu liggéey bi ak yëpp noonu rek la nag
noonu rek la na suñu borom jàppandal xéewal yëpp ci barkeb sëñ bi soxna sant nañ de boo demee na nga jot li jigéen ñëpp cantu sëriñ bi ak liggéey beeg ni mu demee na nga leen ko jot li sant nañ bu wér-wér yàlla xam ne bëggoon a tàbbi sant bu baax ci turu bu Saana Xelkom di ñaanal ngeen yàgg loolu te wér te mucc ndax bu ñu amee ak njàmbaar ba mën a liggéey Serigne Saliou di yéenañ ci xiirtal sant nañ bu baax ndaxte ñu ne am na ni mbokk am na ni xarit am na ni andi jàmm te lépp lu ñu dégg dañ koy wax képp ku ñu xam ñu boole déem yi ak Dakar yi ngi bëgg Serigne Saliou waaw mu mel ne indi nañ 400 000 ngir tàbbee ko ci liggéeyub Serigne Touba bi ci barkeb Serigne Saliou. waaw si yëpp sant nañ bu baax man daal li may sàkku ci moom rek mooy ku nu ñaanalal mbooloo mi maanaam lii nu ànd di ko liggéeyal Serigne Saliou saytaane bañ cee dugg am ndogit bañ cee dugg waaw ndax bëgguñu ci leen lu dul ngërëm wax naa leen ko ñoom ñi dama leen koy wax suun ne giñ naa ci Serigne Saliou sakkuwun ci mbooloo sakkuwun ci aw tur sakkuwun ci dara jaag lenn liñ bëgg rek mooy kan koy defal ni mu ko bëgg ñu defee ko noonee képp loolu lañ ci yittewoo liñ bëgg di ko liggéeyal Serigne Saliou te ñu ànd ko ak ñoom ñu xam ne li ñu ci bàyyi ñun ñi jaaroon ci daara ji moo leen ci bàyyi ñun ñi muy ngërëm te loolu Serigne Saliou daana ko wax ne yéen ñi nekk ci tool yi di liggéey li leen fi bàyyi moo fi bàyyi muy ngërëma Serigne Touba nun nii leen woo ci liggéey bi nan xam ne li ñu bàyyi ci liggéey bi moo leen bàyyi ci liggéey bi muy ngërëma Serigne Touba loolu rek lañ bëgg ñu xam ko ñaanal la ñu baax a baax ñu am toofe ndax góor ñi jigéen ñi ci yem dañuy dagg seen yitte dimanche ju ne di ñëw ci daara ja ñuy bokk liggéey bi lépp lu ñu war ci Serigne Saliou leer na Serigne Touba seen alal lu ko fekkee kenn ku nekk ci ñoom ñi Serigne Saliou jaral na la lu ne léeg-léeg da ngay ruus sax di leen laaj nga xam nga ne loo leen laaj ci Serigne Saliou danañ ko def ba def ci lu faw fa kon ku leen ñaanal danañ gën a jël bu baax a baax a baax maa ngi lay kalaame loolu nga jotali ko sëñ bi mu leeral leen ko bu baax a baax a baax waaw bisimilah Fall waaw naka mu xaaral tuuti yaa fa nekk agsi nga liggéey bi yëpp tamit nii lañ ko dajalee mooy ñenn ñu ne rek te dëppoo dañuy doxal sëñ bi di doxal doxeenu sëriñ bi fañ nekk ña leen wuy si nag lañuy boole seen i coono ak seen i njariñ lépp jébbal sëriñ bi buñ ko jébbalee rek mooy yokk xéewal yi teggi jafe-jafe yi kon na seen xel gën a dal agsi na te ci moom la jëm directement jërë ngeen jëf ñaan bi moom dana am danañ leen kalaam ak sëñ bi tamit hamdi wa sukri liman kulli bihi sarab lahoridan don so tin hinda sarsara hamdi wa sukri liman kulli bihi sarab lahoridan don so tin hinda sarsara لودنا يمرد وعن بلا سخات مصغاد لي من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من أرتأنا فيه عجم من سارا إن الذين إلى سرسار خرقسدو زيارة الفرخ دارين أو سارا asalaamaaleykum Mbacke ñu ngi lay siyaar te di la nuyu te di la jot li nuyoo mbokki donga yëpp ak mbokki taalibe yëpp di la ñaanal ci bisu tey jii ak siyaar be kër gi sun borom sàmm la te aar la te musal la ba ni nga bëggee lépp sun borom wuy si la ci lu kawe sa njort ci barkeb Serigne Saliou ñun ñëpp nag dañ ni sag yàgg bee sag wér daa doon suñu itte lool ci jamono ji ñu nekk ndax sag nekkeen ci ñun daa doon sag lool ci ñun moo tax siyaar boobu ñu baaxoo woon ñu ni tey nañ ñëw gi nag dara waralu ko lu dul sant rek moo ñu indi ci yow bismillah boo xam ne ñu ngi la koy seereel te di ko seereel mbooloo mi léegi laata ñuy dugg sëñ Mamoun Bousso mi dani ma loo mën a wax sëriñ bi kàddu yi cant na ci jiitu jege la ñoo ciy yokkoo xam la ñun ñoo ciy yokkoo ni la yàlla def na la ko ba noppi waaye nag sax ànd ak ñun sunu njariña bu doon lu ñuy fay dañ ko war a fay bu doon lu ñuy jaay dañ ko war a jéem a jënd waaye mënuñu koo fay mënuñu koo jënd te ànd gi nga ànd ak ñun njariñ yi ci jóge ci yow rek lay jóge di ñëw ci ñun ay coono rek lañ lay yóbbe waaye nag gise gi ak jataay bi
daa am lu muy saafara ci ñun am lu mu ñuy jëriñ moo tax yal na la fi yàlla bàyyi yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla aar ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké dañoo ñëwoon rek ngir indi addi yooyu ñu daan indi muy ñàkk solo waaye nag gise gi moom mooy ndimbal li indi nañ saabu yoo xam ne mooy saabu bi ñu tuddee laame dañ cee indi 1,000 ak juróom fukk ak ñaar ci paquet bu dee saabu ordinaire bi dañ ciy indi 4 téeméer ak ñeent mooy saabu ordinaire bi mbiskit mi tamit andi nañ ci téeméeri goros bu dee ay dàll tamit dañ cee jëndoon 2 téeméer ak juróom-ñaar fukk bu dee cerey baraay bii nag ki ñuy wax sëñ Modou Gueye te nekk Tëngéej ci kër sëñ Touba ga daa jotul woon ci pep mi ñoom ñu jëndoon dugub def ko baraay waloon ko joxoon ñu ko ci luy toll ci 2 fukki saaku moom itam mi ngi fii am na ay garab tam yu ñu indaale yooyu nga xam ne baax na ci tàngaay ñu indaale ko ngir boole ko ci siyaar bi liñ lay indil de taxu ñoo ñëw waaye gis la ngir roote ci yow mar wi ñu mar rek moo ñu indi ci yow loo ñu digal loolu yomb ci yow fuñ la gisee buñ fa jógee naat njëriñ liy jógee di ñëw ci ñun nag ñu ngi ñaan yàlla wuutuñu ci sa jëmm ji ba defal la njëriñ lu ko ëpp ci barkeb sëñ Tuubaa lii nag mooy addi su tuuti suñ ko booleem moo nekk nii sëñ Maam Bousso këyit bi mooy li ñu def liñ sëñ Maam Bousso mi ngi nii waaye sëñ Saliou Sall dañu daa xaw a yëg ak wéradi ci yaramam ñoom sëñ Moustapha Gueye ñu ngi nii dong yi nag ñi ngi fii jóge ci wàll yu ne ñu daje rek ngir jàkkaarloog yow noppi nañ daal ci loo ñu digal danañ ko def yii ñuy def itam dañoo gëmm di dox rek waaye yàlla xam na ne say bët la ñuy gise loo ñu digal ñu def loo ñu tere ñu ko boo ni ñu woon jataay bii bu mu amati kenn du ñu ci déggati ndax xam nañ ni li ngay digle moo baax li ngay tere mooy sunu mujj moo tax nga digal ñoom nga tere ñu rek a yam ci ñun wasalaamaaleykum sëñ Maamu mbooloo mi daal ñu ngi jot li kàddu yi cant ak kàddu yi ñaan Mbacke ñu ngi lay siyaar bu baax alhamdulilah Mbacke dañoo bëgg saa buñ noppee jigéen ñi ñëw soxna yi ñëw dañoo féete ci ginnaaw moo tax waaw Mbacke ñu ngi yeesal suñu jaayante feddliwaat suñu siyaare bu baax a baax di gën a firndeel suñu cofeel ci yow kaddu yi ñuy yëkkati nag dafa lëkkale mboolem kaddu ndongay tarbiya yi nga xam ne sa njabootu bopp la ñuy sant yàlla te di ko seedeel suñu borom subhaanahu wa taala ne maanaam sant nañ yàlla lool ci tawfeex jim ñu la tawfeexale ndax mboolem lu ñu dëgmal ci sunu kanam ak li ñu jot a romb ci sunu ginnaaw te lépp di jëfi taalibe bi ci ab sangam luñ ci dëgmal lu ne tiituñ ci jàquñ ci ragaluñ ci yoxiwuñ ci ngir wéttalanteeg sa jëmm ju sell ji nga xam ne lu ñu dëgmal lu nekk jiitu nga ñu ci jàppandalal ñu ko bu dëgëroon ne nit nooyalal nga ñu ko ba mu ne ner ba dara amuñ ci ay jafe-jafe tey daal dañoo ñëw ngir feddali ay cant ak i ngërëm jëme ko ci yow boole koo ki ñaan gi nag am na tàmbali waaye wutu lu ñu ko ab yamu na nga xam ne yëngu gu nu yëngooti ak dal gu ñu mën a am ak jépp jaamu gu nu jaamu sunu borom subhaanahu wa taala dara doonu ci sunu yitte lu dul sa fan wi Mbàkke yal na diw doj yal na nga aaru yal na nga mucc yal na nga wér yal na nga yàgg yal na nga sax yal na nga barkeel yal na nga am ay ndam gën a yàgg gën a wér gën a mucc gën a ami ndam mooy yëngu dong yi mooy seenu bëgg mooy seenu jublu te xam ne loolu bu nu ko amee lu nu bëgg lépp am nañ ko ci barkeb Seexul Xadim ci darajay sa jàmbaar ja Seexna Seex Saliou Mbàkke yàlla bu yaakaar tas ci sa jëmm ji Mbàkke yal na nga barkeel yàlla mi aar suñël ci aw rëkk yàlla na la aar ci mbooleem li ñuy ragal ci ak dund ci ab jaam ngërëmal sëñ Tuubaa ci yow yàlla nay dotti ko ne niiri taw ba nga féel ci sa ñoñ te bu dara yàqu bu dara gàllankoor bu la dara fakk bul am benn pakk ci barki alxuraan ak xasida yi ci barki mbootum tërbiya ak li mu lamboo akub siyaaram ak di wax ni tawfeex gi nga xam ne ñun ñëpp noo ko bokk mi ngi ci sant te di leen ci santale waaw di leen ci santale saa borom
mu ne tawfeex ji nag mooy li nu Sëriñ Tuubaa defal nun ñëpp rek mooy sowal nu ci boppam mu ne noonu mu aminu ci ñaan gi rek nu nag lu nu suñu borom booleel tey ak ëllëg yàlla nañu sey ci biir loolu rek amiin amiin allahumma amin buñ noppee dañuy nangu ñaan nag waaye sëriñ bi day ñu ngi lay seereel ni la santaat nañ la santaat nañ yàlla ci yow ndax bi ñu njëkkee digal Xelcom te sartante woon ni nañ ko jéemal suñu bopp ndax luñ jéem suñu borom wuy siñu ji suñu blaat mii dama ko fekk bureau ni ko damaa bëgg nga luyee may oto mu ne ma yow de xamoo ma waaye xam naa la lool ne ma duma la luyee loo bëgg mënoon na ba daaw bi ma demee bureau dani ma loo bëgg ci oto mënoon na ni ma demal ci Cheikh Mbacke Fall rek bi ma demee wax ko mu jox ma oto yëpp ni ma yi ci des nga ci sànc ma ne ko nekk sànc moom bàyyi ko fa ndax sànc booba sunu sàncee waaye yi fi ne moom yee ca mën a dem jox ñu ko mu boole koog xaalis bu takku ni ma loo bëgg bu laajee lu yëg nañ ko def bëgg nañ nga ñaanal ko loolu ndax wóor nañu ni ak manam ci ñun rek lay jëm ak mboolem ñu ko bokkal dadi nag mënuñu la koo séeréer ñàkk a séeréer ndax bañu ko waaye xam nañ ni loo ñu digal ñun buñ lëkkaloo mënal nañ ko suñu bopp te yoonu kenn du ci nekk ba ci saabu yi ñëw xànd ku bañ ko tuddi mbiram la waaye nag yow da di barab boo xam ne luñ fi jàmbat mu tegeeku luñ fi ñaan mu sotti te lépp yow a maa ngi moom ak keneen a ci yam li ñuy ndamoo yëpp yow a moo tax danañ la ko seereel ngir nga ñaanal ko xam ni foo ñu digal mën nañ ko ndax luñ bëgg dana ko def te lu ñuy def yow yaa tax ñun nag moom lenn luñ bëgg lu dul sëg bëgg amut lenn luñ bëgg lu dul sëg bëgg amut dinañ ko wax ci kaw wax ko ci suuf ku ñuy jàpp nañu la jàppee ku ñuy ba tamit nañu la bàyyee amuñu jënn itte judul sëg itte lépp lum ñu digal tamit nañ waaj lépp lum ñu digal dinañ leen ko wax te lum ñu digal xam na ne mën nañ ko ndax moom day ku mën a natt nit la xam na ne lim ñuy digal mën nañ ko te bëgg ñoo sagar rek a tax yenn coono yu tax yéen ñëpp yéen a seere ni yéen a ngi yëgug yokk googu ngeen di yëg nag moo tax danañ ko seere ñun ñëpp a yokk mu ne loolu yi nga rax ci waxtaan wi léegi di mel mbokkum taalibe moo ci seetee di seere ab taxawaayam nee na loolu moom mi ngi la koy dëggalal ne day mel ni jumtuwaay la bu nekk ci suñ loxo du ci wet googu rek lay yëngoo wet yi gum ca mën a doon rek ab taxawaayam ma nga ca yàlla nu Sëriñ Tuubaa boole nangul ñun ñëpp rek kenn ku nekk ci ñun fa yéenam yegg yàlla na fa Sëriñ Tuubaa yóbbu man amiin xol beeg wér geeg wërsëg bi lépp amiin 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 soxna yi kon wax leen maasalaam bi muxjilin nawar yallaahu yaa rahmaan yaa rahiim yaa man bi majidin xasmiya wajal bi jaay muntaxaat riayat alquran filaay sayyidina nuuru rasulillahi allani abdulaay xaayidil xalqilaahi lil ilaay Seydina Muhammadin walaay bu baax jiital ci nuyoo bi Serigne Djil Abdou Khadre mi boole ci liggéey Serigne Saliou bi ñi ngi sant yàlla bu baax di ñaanal Serigne Saliou suñu borom yokk ay xéewalam ñu ngi gën a soññ suñu mbokki soxna yi rek ci liggéey Serigne Saliou bi ndax ñu ngi ni ci kër Serigne Saliou di jébbale liggéey bi ñu doon liggéey ci Louga ci bustaanu Xelcom moom la ñuy jébbal tey jii di sant soxna yu baax di soñ ñaan ñi nga xam ne si duggaguñ ci daayira bi ñu dugg ci daayira bi ñu fas yéene liggéeyal Serigne Saliou bu baax a baax ñu ngi sant bu baax di leen gërëm di leen am kontaan bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm sàkku ci yéen ñaan jërëjëf ngeen jëf. Wallaahi taala barakaatu maa ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu turu daayira bi bustaanu Xelcom di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax waa liggéey bi wax dëgg yàlla dañ ci am cofeel gu rëy am ci yëg-yëg bu rëy ndax maanaam amoon nañu yëg-yëgu
maanaam ànd ak Serigne Saliou si liggéey bi wax dëgg yàlla waaye nag comme que maanaam lii la ñu yàlla jagleel it maanaam ñu ñëw fekk fi doomam Serigne Cheikh tamit maanaam lu mu santaane rek ak lépp loo xamante ni maanaam jox na ko ndongay tar bi rek ñun dañ ciy fas yéene ànd ak ndonga yi parce que liggéeyal Serigne Touba dong moo ñu ñor te loolu rek lañ bëgg te yaakaar naa liggéeyal Serigne Touba nag buñ demee nag ba bay jaarale si loxoy donga yi muy yëg si tamit si ñun ñu si ànd ak donga yi dinañ si am yëg-yëg bu rëy yëg-yëg bu kawe wax dëgg yàlla sant nañ si trop nag wax dëgg yàlla dañ suñu xol dafa sedd sax ba wax ji sax mënuñu ko ndax maanaam kaweegu lii nii kaweegu kawe si ñun parce que lépp loo xamante ni sëñ bi santaane na ko rek di ko jox ndongay tarbiya rek ñun dinañ ci def suñu kéem kattan lu ñu am ak lu ñu amul dinañ ko si def lépp nag ngir bëgg a ànd ak ndonga yi ngir liggéeyal Serigne Touba parce que liggéeyal Serigne Touba dong moo ñor te loolu dong lañ fi am waaw ñu ngi sant barakaatu man la Assec maa ngi ziar waa Bustaanu Xelkom ñëpp di jiital suñu yóbbeeg ziar bi sëñ Jiriloo kilifa gi sëñ Mor ak mbokki taalibe yëpp soxna yëpp ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay xanaa di bég bu baax si liggéey bi ndaxte amuñu benn fi mu toll naa amu fi benn liggéey boo xam ne dafay gën liggéey Serigne Saliou liggéey sëñ Bamba rek moo fi des rawatina Serigne Saliou comme ni ko sëñ Baara waxee rek maanaam amoon nañu yéene bu ñëwee fekk fii Serigne Saliou ànd moom liggéey bi mu gën a taw feexe waaye nag ba léegi taw feexe na ndax sëñ Cheikh mooy sëñ Saliou rek sant nañu baax gërëm nañu baax ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp di tuub tey jéglu baax kàddu yi jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bu leen nuyoo kenn ku ne sa tur ak sant di leen siyaare bu baax a baax a baax di wax ni ñoo ngi fii ci kër sëñ Saliou di indi saabu yi gannaaw yàlla dawaloon nañu fekk ñu ñëwoon fi daaw ñëwaat fi ren kon dañuy sant yàlla bu baax di soññ suñu mbokk taalibe yi nga xam ne si nag ñoo ñuy bàyyi xel ci télévision bi di leen ci nuyu bu baax di leen siyaar bu baax nag di wax ni ñuy soññee bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne si mooy liggéey saabu bi nga xam ne si ne wax dëgg yàlla amuñu lu ko gën a rëy gannaaw Xelkom kon nag wax dëgg yàlla mbokk taalibe yi ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ndaxte jëf ji nit mënut a jëf lu gën a rëy lii kon lépp loo xam ne si nit am na ko na ko ñëw liggéey la Serigne Touba ndaxte fii liggéey Serigne Touba dong moo fi des képp koo xam ne si ne yaa ngi dégg sama kàddu maa ngi lay ñaan nga ñëw lépp loo yor nga jox ko Serigne Touba ndax Serigne Touba moom kat mooy ko jar a jëfal Serigne Touba